dañ leen xamal ne ngir mii nu nekk muy ngirum al imam Malik te borom xam-xam yu fese ngi ci yoo xam ne dañoo weddi gàmm demal ci Ibnul Xaaj ci téere bi ñoo fi madxal al imam Shaatibi ak li ñu la mën a wax. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. bu ngeen gisee ndéggat lii ma daal di koy tegaat ki ciy wax mooy sunu baay Mouhamed Ahmed Lo bu ngeen gisee ndéggat li ma tegaat ko mooy ay jamono dama ca defoon waxtaan maanaam lii mu askanale al imam Ibnul Xaaj ne Ibnul Xaaj moo ko wax ci almadxal ñu leeroon ci ne demeewut noona la mu wax ne ma ngi ci Ibnul Xaaj loola nekku ca la mu wax ne Ibnul Xaaj moo ko wax boo demee ci almadxal bu al allaamatu Ibnul Xaaj contre ba nga fay fekk sunu baay jii nag yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla jéggal ko loolu da koo dalade ko muy askan la ay borom yi xam-xam loo xam ne waxuñu ko loolu it du jar a bàyyi xel la. léegi nag loolu bi ma ko leeralee ci jotaay bu njëkk ba dafa am ñoo xam ne dañoo tàmbali na wax waaw am na ci ñoo xam man gis naa ci ay sufiyank yu wax ne waaw Mouhamed Ahmed Lo Ibnul Xaaj fekk ñoom ñëpp la leen war mooy texte buñ gis ñenn ñi di ko toxal di ko këtt di ko dagg ci digg bi daa nekk loolu moo tax ma ne xaaral ma leeralaat ko ngir mu gën a leer. waaye bu taxtoon loolu daanaka jëruma koy leer laat ndax leeraloon naa ko vidéo bi mi ngi ci al ilmu tv bu xaadim ndàkk bu ngeen déggee ci ndéggat lii sunu baay Mouhamed Ahmed Lo daa wax ne boo demee ci Ibnul Xaaj daa dàq gàmm dégluwaat leen. ñii ay nangam lañu nangam ñooy weddi gàmm ñooy weddi nangam dañ leen xamal ne ngir mii nu nekk muy ngirum al imam Malik te borom xam-xam yu fese ngi ci yoo xam ne dañoo weddi gàmm. Mouhamed Ahmed Lo nee na ay ngir mi di ngirum Malik ay boromi xam-xam yu fese nga ci yoo xam ne dañoo weddi gàmm te nee na demal ci Ibnul Xaaj maanaam Ibnul Xaaj men Ibnul Xaaj mii nag mi ngi faatu 737 bokkoon ci borom xam Malikiya moo taalif almadxal muy abi abdillahi Mouhamed ibn Abdillahi al Abdari al Fasi al Maliki rahmatullahi alayhi. léegi nag loolu mu waxoon tuumal wax ni Ibnul Xaaj moo ko wax. xam nga vidéo bi ma leen tegal Mouhamed Ahmed Lo nee na Ibnul Xaaj boo demee ci almadxal dafa dàq gàmm comme ni nga ko waxee léegi nag nañu dellu ci almadxal lii nag leeraloon naa ko waaye ñi nga xam ne dañu jàpp ne loola xëy na ñun xëy na li ñu wuuteeg moom ci manhaj moo tax wallaay demee wutoo kii suñu wayjur la te it dañ ko respecté lool waaye dafa tuumaal Ibnul Xaaj noonu mu tuumaale Ibnul Xaaj noonu tuumaale ñeneen ak ñeneen ni mu ko fi bëri na lool leeraloon nañ ko ci bare bari maanaam loolu xëy na njuumte loo xam da koy def lu bëree bëri maanaam day askan la ay borom yi xam-xam lu ñu waxut ñëwal kaay ñu dem ca almadxal Ibnul Xaaj boo demee ci almadxal Ibnul Xaaj bu dee ci man tabi bi ma yor nga dem ci page 326 maanaam tabi bi ma yor dañoo boole volume 1 volume 2 lépp nekk 950 pages ci tabi bi boo demee ci 326 boo àggi Ibnul Xaaj lan la wax Ibnul Xaaj bi muy tàmbalee Ibnul Xaaj li Mouhamed Ahmed Lo wax ne moom la Ibnul Xaaj wax Ibnul Xaaj waxut loola Ibnul Xaaj dafa saxal na gàmm ci lu mat di satti maanaam saxal na gàmm ci di satti bërëb maanaam fukki bërëb ak ñaar Ibnul Xaaj saxal dafa gàmm. léegi nag lan moo tax gars yi di wax ne Ibnul Xaaj daa dàq gàmm mooy dafa am texte buñ gis boo xam ne Ibnul Xaaj la muy contre mooy ay nduxum ak ay ndëngite yoo xam ne ay nit dañ koy def ci biir gàmm loola lay contre waaye pas gàmm boo àggi Ibnul Xaaj daa wax ne ci page 326 bu dee ci tabi bi ma yor wa min jumlati ma ahdathuhu min albidaci maa ictiqadihim anna dalika min akbar alcibadat wa idhaari shacair ma yafcaluunahu fi shahri rabici alawal wa qad ixtawa ala bidacin wa muharamatin jumlatan fa min dalika isticmaaluhum almaghani ba texte bu gudd la Ibn Xaaj ne daa bokk ci bidac yi nga xam ne nit ñi dañ koo sos te ba pare jàpp na jaamu yàlla la mooy rabiul awal muy weeru gàmm bu ñëwee lañ koy def ci ay bidac yu bon ay tëgg ka xiin aka def yëf Ibn Xaaj loolu la wax léegi Ibnul Xaaj ne na lii bidaa la maanaam jël ay tëgg ki xiine ki xawaareeg të dajaroo def nangu loolu moo nekk bidaa loolu moo bon waaye lan la Ibnul Xaaj teg gars yi dañoo kët texte ba fekkee boo àggee texte ba léegi nga gis fa kayfa bihi idan damma ila fadilati hada alchahri alladi fadalahu allahu taala wa fadalna fihi bi hada annabi sallallahu alayhi wa sallam alkarim ala rabbihi azza wa jal mooy naka mook ñiy def lu xaram di ko def ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru gàmm nga xam ne ci la ñu suñu borom bi tabaraka wa taala teralee boo demee ci page 327 mu ne la page 327 mu ne la yanbaghi an naxtarimahu xaqa al ixtiram wa nufadiluhu bima fadala allahu bihi al ashhur al fadila
wa hada minha li qawlihi alayhi salatu wasalaam ana sayyidu waladi adam wala faxr. Ibnul Xaaj nee na bis bii nga xam ne mooy bisub gàmm ci jëmmam dañ ko war a warmaal, maa weeru gàmm ci jëmmam dañ ko war a warmaal. loolu muy ñaari bërëb. ñetteelu bërëb bi Ibnul Xaaj ñu waxaa ne walakin ashara alayhi salatu wasalaam ila fadilati hada shahr al azim, maanaam gàmm weeru gàmm ni ko suñ borom bi tabaraka wa taala ni ko suñ borom bi azza wa jalla fonkee. Ibnul Xaaj nee na fa yanbaxi ida daxala hada shahru lkarim an yukarrama wa yuazzama wa yuxtarama lixtirama laiqa wa dalika bi itibaaci lahu sallallahu alayhi wa sallam fi kawnihi alayhi salaam kaana yaxusu al awqat alfadila bi ziyadati fi'li albirri wa kasrati alxayrat. lii may wax nii ku dellu ca almadxal bu Ibnul Xaaj rahmatullahi alayhi da nga ko ca fekk. bu fekkee ni volume 2 bi doo nga yoroo tabax bi da ngay dellu ca volume 2 ba ci page 3 jàpp 4 ba 5 da nga ca fekk lii may wax. bu dee ci tabax bi ma yor nag moo fi tolloog page 327 nga xam ne ñoo boole ñaar yëpp. maanaam Mouhamed Ahmed loolu la mu wax ne boo demee ci Ibnul Xaaj doo ko ca fekk. boo demee ci Ibnul Xaaj contraire ba nga fay fekk. maanaam boo demee ci Ibnul Xaaj la mu wax ne Ibnul Xaaj day dàq gàmmu da nga fay fekk Ibnul Xaaj saxal fa gàmmu lu mat fukki bërëb ak juróom-ñaar. loolu it dama koy daggal ngànd ci ne xëy na mën naa am daa mage daa dem ba mag gëstu bi mën naa bañ a demee ci noonu. ñaareel bi la ko mbokk mu baax ma daggaloo ngànd ci ne daa dem ba xat. ñetteel bi ngant li ma ko mën a daggal mooy daa gis ku bind ci téere daal di tadlis au lieu que mu dem vérifier texte ba ca cosaan la déedéet defu ko waaye daa yem ca ka bind bu nga defee ne li ñuy wax ne ku wéeru ci garab bu garab ga daanu nga daal di daanu. jàpp naa ne loolu moo ko dal waaye lam askanale Ibnul Xaaj la ak la Ibnul Xaaj wax xaaju te nekk benn. Ibnul Xaaj ci téere bi ci jëmmam boo àggee ci barab bi Ibnul Xaaj ci jëmmam ñi nga xam ne ñooy wedd gàmm ci jëmmam Ibnul Xaaj daa fas ab buntu carrément di leen natt loolu mi ci page 327 jàpp 328. Ibnul Xaaj boo demee ci page 328 nee na la taadimu hada shahr yakunu bi ziyadati amali zakiyat wa sadaqat wal qurbat. weer wi di weeru gàmm niñ koy màggalee mooy da ngay dolli say jaamu yàlla. weeru gàmm bu ñëwee da ngaa war a dolli say jaamu suñu borom taala ndax daa tedd mooy ngir weer yi nga xam ne ci li asalaam juddu màggal ko mooy gàmm gi ñuy def rek loolu mooy gàmm màggal yu guddi yu asalaam. boo demee ci page 351 mu ne la gàmmu mbégte la bis bi yonent bi alayhi salaam judd bisu mbégte la. boo demee ci page 350 Ibnul Xaaj ne la yonent bi alayhi salaam judd gi mu judd ci wujuduhu sallallahu alayhi wa sallam fi hada shahr mubarak qurratu ayn. yonent bi alayhi salaam gane addina gi mu gane addina ci weeru gàmm ci bis bi ñi nga xam ne moom la ñu gàmm bis bu maanaam qurratu ayn la maanaam mbégte la luy saral xol la. boo demee ci page 365 nee na la law lam yakun li mawlidihi min al mu'jizat wal xawaarij illa zuhuruhu fihi la kanat fadilatan. bisub gàmm bu toxtoon ne amul ay kéemtaan yu feeñ lu doon li fa la yonent bi alayhi salaam gën a àdduna rek mu nekk kéemtaan. Ibnul Xaaj rotal na ñaari bayit boo demee ci page 368 bayit yooyu nga xam ne al-Murjaani rahmatullahi alayhi moo ko taalif di wax ne alimta annaka ya rabii al awwali taajun ala haami zamani mukallali mustawab lil ilmaami ba fa bayit yam Ibnul Xaaj da koo rafetlu te kookul bayit la yoo xam ne waa ji da koo way ngir jëmale ko ci gàmm. Ibnul Xaaj boo demee ci page 370 nee na la maanaam weeru gàmm ci jëmm dañ cee war a ganale dañ cee war a ganale nit ñi carrément dañ leen cee war a ganale loolu li Ibnul Xaaj wax rahmatullahi alayhi. kon docteur Mouhamed Ahmed la mu wax ne moom la Ibnul Xaaj wax loolu la ñu wax ne loolu du lu wér. boo àggee ci almadxal Ibnul Xaaj daa saxal gàmm docteur bi ne daa dàq gàmm loolu nag jumte la amaana daa gis suñ ko bind rek am ko toxal ci Ibnul Xaaj kooku daal di tànn daal dagg wax Ibnul Xaaj daal def ak njubadi mu dem sukkandiku te loolu xëy na doyloo kooka loolu lañ ko daggal ngànt. ñaareel bi it la mu waxoon ne boo demee ci Shaafi'i seeni téere doo ci gis kenn koo xam ne ci téereem bind ci di jàngale gàmm loolu it wérut. al imam abi Shaamat al Maqdisi boo demee ci al Baa'is ala inkaar bida wal hawaadis ma nga fay saxal gàmm ci téere bi mi jàngale bidaa di ko radd. al Xaafid ibn Hajar al Asqalaani li Suyuuti toxale ci moom ci al Haawi ci al Fataawa saxal na gàmm ne lu wér lu am asli ci sharia. al Xaafid as-Saxaawi rahmatullahi alayhi moom it noonu. Ibn Hajar al-Haytami moom ci téere bi bëri na lool. al imam Suyuuti boo demee ci téere bi tudd Xusnul Maqsad te Suyuuti Shaafi'i la ñii ma tudd yëpp ay Shaafi'i lañ. al Maqdisi mi nga xam ne mooy abi Shaam mi jàngal an-Nawawi Shaafi'i la. al Xaafid ibn Hajar Shaafi'i la. as-Saxaawi Shaafi'i la. as-Subki Shaafi'i la. Suyuuti mi taalif Xusnul Maqsad di ca saxal gàmmu Shaafi'i la. al Jazari Shaafi'i la. ak bu al Iraaqi rahmatullahi alayhi ci ñenn ñi wax ne moom saxal na ko donte loolu amu ci texte Shaafi'i la. lam wax ne boo demee ca Maliki yey tamit doo fekk loolu tamit wérut loolu njuumte la docteur dafa juum foofa. Ibn Abbad al Maliki boo demee ci al Mi'yar al Muhrib bu Ahmad ibn Yahya al Wansharishi dafa saxal gàmm te kooku Maliki la fatwa la. Ibn al Hajj mii ca la bokk Maliki la
ad-Darqaani rahmatullahi alayhi moom it ci Sharhul Mawaahib saxal na ko al-Laqaani moom it saxal na ko te ñooñu ay maliki lañ. bu dee ci Xanaabila mën ngaa jël ko demee ni Ibnu Abidin al-Imam ak ñeneen ak ñeneen. boo delluwaat ak Shaafi'i mën ngaa jël ko demee al-Imam Saalihi ak ñeneen ak ñeneen. kon loolu mu wax ne maliki yeeg Shaafi'i yeeg Xanaabila doo ci fekk kenn mu nos ab buntu naan day jàngale gàmm loolu a wérut. boo demee ci maliki yeeg am na ñoo xam ne ñoo taalif ay téere spécial pour gàmm nag ñoo xam ne ci téere seen téere yi ñuy nosee bi yi ñuy doon nosee bi daal ci la ñuy saxalee gàmm. kon loolu sax defoon naa ci silsila xam naa ko bëgg silsila da ngay dellu ci al ilmu TV nga digluwaat ko dafa am ñu ci doon sàkku yeneen leeral pour ñu jox leen référence xam ne noonu la demee docteur la mu askanal Ibnul Haaj boo demee ci Ibnul Haaj boo ci àggee Ibnul Haaj daa saxal gàmmu lu mat 17 fois docteur ne da koo weddi loolu njuumte la nag jërëjëf loolu lañ bëggoon leeral barakallahu fikum wa ahsana ilaykum